naaw arrestation kii di président Ousmane Sonko ñu daal di koy jàpp daal di koy def mandat dépôt daal di dissoudre li nga xam ne moo di ab parti ginnaaw loolu nag ñu nemmiku na ñii di aw ñoñoom ay maire ñi nga xamante ne si ne ñu ngi bokk fii si Dakar wala sax na ne dañoo bokk si Pastef ñu si bëree bëri ñu daal di leen di teg loxo ba ñooñee ñu si bëri bokkoon si parti bi di Pastef ñu si bëree bëri daal jamono ji ñi ngi si loxo yoon ba tax na boobee la parti daal jamono ji ñi ngi dund ay difficulté yi mag a mag muy boobee les parti Pastef patriote du Sénégal ñoom jamono ji ginnaaw ba nu arrêté seen leader ba di président Ousmane Sonko salan daal di teg di topp li nga xamante ne si ne ñu si bëri ay ñooñam lan bokk si ñoom wala tamit ñu doon ñu jege loolu kii di président Ousmane Sonko ñu bëri ñu daal di leen di jàpp daal di leen di téye si kaso bi jamono ji Sénégal yi si bëri wala moo xam sax patriote yi ñu koy méttilu di naqaru li nga xamante ne si ne moom moo di yooyu la jàpp yoo xam ne jamono ji comme tout lekk man le si réewum Sénégal ku wax rek ñu daal di lay jàpp tëj ñu si bëri ñu leen di jàpp te Sénégal yi xamuñu lan moo tax ñu leen di jàpp si yooyu la mbir jamono ji nag ñuy laaj di question wu lan moo waral yooyu la jàpp yu bëri ak lan moo waral ñu dissoudre li nga xamante ne si ne muy bii parti bii di Pastef ñii di patriote yi rek ak ñi ko gëm ñoom jàpp na ne bii de parti kenn mënu ko dissoudre ndax pour rek nga dissoudre ko nga daaneel boobee la parti tas ko tasa il faut nga dugg si xolu Sénégal yi daal fay génnee boobee la parti te ñoom ma jàpp na ne loolee du masaam kon nag jàpp na ne ba tey seen parti bi di parti Pastef mi ngi existé même bi existé tul si ay kayit ñoom jàpp na ne mi ngi existé si xolu nit ñi ba tey ndax gëm mu kenn ku dul Ousmane Sonko te gëmuñu lenn lu dul parti bi di Pastef le patriote du Sénégal bu leen tey abonné di partager di like vidéo yi baax a baax yooyu ñu topp saa su ne su suñ seen bii di Buzz Total